asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di kontaan si ñëw fii seen chaîne YouTube bi nekk les grands secrets en wolof en français ak en anglais di leen di jéem a toujours rek di jéem a séddoo ak yéen xam-xam bu tuuti bi ñu yàlla jox di ko séddoo ak yéen ngeen mën see jëriñu ñun ñëpp ñu mën see jëriñu di leen wax ne kontaan nañ comme li mu leen wax rek yaakaar naa bu ngeen seetloo. fan yii yëpp ma commencé woon def ay vidéo lu jëm si wàllu nopp di wàllu defar ay diggante réconciliation damaa gis ne vidéo yooyu moom wax dëgg nit ñi dañ koy seetaan bu baax dañ koy suivre mais nga démb maa ngi joxe lu jëm si wàllu soo bëggee am xaalis soo bëggee jëmbatu si dara yàlla di la may am gis naa ne vue yi maanaam nit ñi ko seetaan bëriwuñ yee ñoo ko ëpp dégg nga bu ma ñëwee si wàllu kaaraange protection itam gis naa ne tamit nit ñi côté bee lañ gën a bëgg daal te nit ñi daanaka lu ñu bëgg rek moom nga leen di defal man seen bëgg-bëgg laay topp seen bëgg-bëgg laay nekk dëgg la nag am na ñu koy suivre ndaxte tey boo defee vidéo boo xam ne pour wàllu kaaraange la pour wàllu am alal pour wàllu dimbale sa bopp nit ñi di la si suivre loolu dañ si sant yàlla rek waaw même bu dee ñeenti nit sax ñu xam ne am na ñeenti nit ñoo xam ne loolu soxal na leen ñu ngi koy suivre waaye nag duñ ŋàññi ñi nga xam ne duñ koy seetaan ndaxte ku nekk rek ak li la tax a jug ku nekk ak li nga bëgg kon loolu dañ leen koy nangul waaw waaye tey nag moom dañ leen indi secret bii nii ngeen xam ne day dox si wàllu soo bëggee siiw soo bëggee am bayra moo xam nga bëgg am bayra jigéen moo xam nga bëgg am bayra góor moo xam nga bëgg am bayra doomi aadama yi su ko defee incha allahu taala tey danañ si ñëw ak yéen di ñaan rek ngeen woy di partager vidéo yi gis neen seen liggéey rafet na lool macha allah ndaxte ñu ngi signalé que vidéo yi ñu ngi koy partager doomi aadama yaa ngi si jot nit ñaa ngi topp di ñu suivre te loolu moo ci neex loolu moo ci baax ngay def nit ñi di la suivre di la woo di la sant di la gërëm ñu àndandoo ñu ñëpp itam sant yàlla bu baax incha allah jërë ngeen jëf. kon tey maa ngi dugg tey ci secret bi moo nekk nii comme ni ngeen ko gisee waaye nag lu ñu njëkkee mooy wàllu pour ngeen protéger seen yaram ba pare balaa ngeen di def secret boo xam ne maanaam da ngay neex nit ñi am bayra boo ko amee bu àndat ak kaaraange moom day gàttal sa fan wala mu feebar loola wala mu yàq la kon nag dañ leen di njëkk a jox lu leen di aar. lii nii ngeen gis nii da ngeen koy bind mi ngi nekk da ngeen di bind bismillahi rahmaani rahim ngeen bind allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim ngeen bind ayatul kursiyu ngeen di bind juróom-ñaari yoon ngeen bind bismillahi tawakkaltu ala allah juróom-ñaari yoon ngeen bind la hawla wala quwwata illa billah juróom-ñaari yoon ngeen bind bismillah kaafi bismillahi maafi bismillahi saafi waaye nag bu la neexee ngeen bind bisimillahi kaafi juróom-ñaar ñooy bind bisimillahi saafi juróom-ñaar ñooy bind bisimillahi maafi juróom-ñaar ñooy bind suratul falaq fukki yoon ak benn ñooy bind suratul naas fukki yoon ak benn soo paree nga teg si carré bi dégg nga soo paree si loolu la nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman fa yakun amin nga koy sangoo bët bi set nga koy sangoo lii dana la dimbali si wàllu kaaraange yi moom wàllu kaaraange moom dana si dimbali bu baax kon mi ngi nii dégg nga kon ñu ko bëgg a copier bind ko bu ngeen accès si genre vidéo yi demee nii da ngeen di def screenshot maanaam da ngeen di photo affaire bi comme ça ngeen bañ ko perte dégg nga waaw bu ko defee incha allah nag ñu doog a jublu nag secret bi ñu tax a jug tey ñu wàllu bayre ubbeeku bayre am nit ñi bëgg la sopp la daal dégg ngeen bon kon secret bi mi ngi nii bii moom ni ngeen koy bindee rek dégg nga ni ngeen koy bindee waaye nag dañuy tàmbalee si cappaandaw bi muy lii secret waduudu la secret waduudu bu am solo fekkee da ngaa bëgg na nit ñi bëgg la nga bëgg a am tawféex ndaxte tey ak ku mënti doon métier boo mën a métier woo foog nit ñi bëgg la doomi aadama yi bëgg la jox la bopp jox la nopp surtout suñu mbokk politiciens yi nga xam ne si ñu ngi yëngu si wàllu politique bëgg bu ñu nekkee di waxtaan ak doomi aadama yi ñu bëgg leen loolu da see am solo booy waxtaan ak nit ñi booy wax ak nit ñi mën laa déglu mën laa bëgg soo génnee taxaw rek ñëpp am soo soppe ñëpp sopp la ñëpp bëgg la loolu dafa am solo si nit ku mën ci doon rawatina nag suñ mbokk politiciens yi am na ñu si jot a jëflanteel macha allah xam nañ gis nañ te ñu ngi sant di gërëm macha allah daal lépp yàlla suñu borom la rek waaye nag secret bi moom ñëpp mën nañ ko def ñëpp da nga am bayra góor am bayra jigéen am nit ñi dañ la bëgg daal ñëpp dañ la bëgg muy góor muy jigéen
muy xale muy mag ñëpp dina la bëgg incha allah waaw. même bu fekkee ne sax da ngaa bëgg mala yi bëgg la sax mala yi dina la bëgg bu soobee yàlla. kon nag secret bi mi ngi nii da ngeen di bind kon bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa sallim. gis nga ni ma ko bindee nii bu ngeen paree carré bi ngeen bàyyi ko mais ngeen ñëw fii yaa waduudu da ngeen ko bind 400 fois yaa waduudu yaa waduudu yaa waduudu ba muy 400 fois. mais nag si biir 400 fois yooyu saa boo bindee benn yaa waduudu waduudu bi da ngay yaatal waaw yi comme fii ni ma ko defee da ngay yaatal ñaari waaw yëpp. gisoo waduudu boo gis rek am na ñaari waaw. waaw bu njëkk bii da nga koy yaatal def sa tur waaw bu si topp nga def si li nga bëgg bu fekkee da nga bëgg ay clients yu bari xaalis siiw nangam loo mënti bëgg da nga bind ko fii mun nga ko bind si arab mun nga ko bind si olof mun nga ko bind si bambara mun nga ko bind si séeréer mun nga ko bind si pël yàlla moom làkk yëpp la dégg nga bu ko defee yaa waduudu ngay bind 400 mais 400 yëpp da ngay yaatal ñaari waaw yi waaw yëpp da nga koy yaatal bu si njëkk bi nga def sa tur bu si topp nga def si li nga bëgg soo paree nga teg si carré bi. carré baa ngi nii ama jëlee leen ko bu baax ngeen gis ko mu ngi nii carré bi dañoo bind waduudu ba pare juwarlante ko bind duudu bind waddu defaat waddu encore gis ngeen nii la rek ni ngeen koy bindee. soo paree nga warala ko ak ñaan bi allahumma inna asaluka bil haqqi hada ismu ba mu jeex. lii yaraanii la fii nun la ak yaa ndaxte moo koy bind benn loxo laa téye ak caméra bi moo tax nun la ak yaa yaraanii gis ngeen mi ngi nii carré bi nii la ni ngeen koy bindee rek ba mu pare gis ngeen waaw. soo ko bindee nii ba mu jeex fekk nag bind nga waduudu bi 400 ak carré bi lépp soo paree la ngay ut da ngay ut jar ngay ut jar bi jar ngay ut moom ñu ci marché bi di jaay jar ngay ut lu bari gis ngeen ko ñu def si café yi jar bi ñu si ut lu bëree bari su ko defee da nga koy boole si saafara si nga koy boole dégg nga ut parfum bi ñuy wax bind Soudan waxoon naa leen ko fi am solo lool moom da nga ko si toqal tuuti rek bind Soudan bi naa si ñëwaat léegi si kanam incha allah. soo paree si loolu da ngay ut graisse nag bu góor nag graisse am nag laa wax nag ngay ut graisse am bu amee bu jigéen bi bu góor bi yëpp baax na ndaxte yëpp graisse bi daal lañ soxla graisse nag bi. te graisse nag bi bu amee itam pooju nag boo xam nga nag poojam bi am na benn yax bu fay nekk ndax yax boobu am na yuq boobu noonu moom ngay jël mooy yuq bi ne si biir noonu moom ngay jël yi am ëpp foo ko def nga boole ko saafara si di ko sangu. billaahi wallaahi tallaahi lii képp ku ko def lépp loo bëgg sa wàllu àddina si wàllu siiw ak am na yoo xam ne tam du ma ko joxe ndax dafa xaw a doy waar yooyu boo koy jox nit foog nga boole ko ak ay kaaraange yu wóor. am na benn kaaraange bu mu leen bëggoon a woon sax waaye dafa sori waaye yaakaar naa ne bii moom mi ngi leen a soxaale ak moom bii ma leen jox nii bi mën ngeen dem ak moom am na solo lool. waaw moom lu ne la mën lépp loo bëgg mën la si da nga si kii rek incha allah dégg ngeen. kon secret baa ngi nii comme ni ma leen ko waxee noonu ngeen koy defee da ngeen koy jël nga koy sangoo da nga koy sangoo juróom-ñaari fan wala ñaar fukki fan ak benn incha allah dégg ngeen. kon secret boobu waduudu boobu nag passé nañ si léegi ñu ñëw si alxuraan karim bi ma indil leen fi kii bu am solo lool muy alam nasarah laka sadrak ngeen baal ma mu ngi nii da ngeen di ut këyit ngeen bind si lii nii beneen secret la ngeen bind si bismillahi rahmaani rahim ngeen ubbi ngeen bind suratu sarxi maanaam alam nasrah laka sadrak wa wadi'na anka wizrak allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak lii nii wa rafa'na laka zikrak bi moom ngay bind 1397 bariwut am na ñoo xam ne bu ñu déggee kii bi rek dañuy xaw a kii waaw dégg nga moom ngay bind 1397 wa rafa'na laka zikrak wa rafa'na laka zikrak wa rafa'na laka zikrak wa rafa'na laka zikrak ba mat 1397 soo paree nga continuer fa inna ma'a usri yusran fa iza faragta fansab ila rabbika farghab dégg nga lii moom su paree moom jël ko rek nga def si parfum bu neex. am na parfum boo xamante ne nii mu ngi tudd dunia parfum bu ñuy wax dunia moom ngay jël boole ko ak lii nii di ko sangoo incha allahu rabbi nit ñi dañ la bëgg dañ la sopp
te aussi li nga lépp loo bëgg si doomu aadama rek yàlla dana la ko defal waaw. maa ngi koy bamtuwaat aram nasara ngeen di bind boo leen accès ba si war a fax naa lekk zikr rek ngeen bamtu ko 1397 nga continuer saar bi ba mu jeex wa ilaa rabbika farxab ba mu jeex soo paree nga def ko saafara di ko sango moom tam juróom-ñaari fan wala ñaar fukki fan ak benn. bu leen fàtte ne waduudu bi ma leen njëkk a wax bu leen amee parfum waduudu am na parfum bu tudd waduudu boo leen demee si jaagatu cosmétique yi danañ ko am fexe leen ngeen am parfum boobu ngeen koy boole moom tam ci moom dina si am solo lool dégg ngeen. bu ko defee nag ñu mujjee nag si wàllu xam-xamu naturel bi lii ngeen di gis nii ay doomi xaal la ay doomi xaal maa ngi sant di gërëm nag sama xarit Aliou Niang moom mu yor grand secret moom tam muy nit ku baax ku oyof macha allah nit ku baax moom Seydina Aliou maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax di ko ñaanal jàmm nit ku baax la macha allah. waaw kon lii ay doomi xaal la moom da nga koy dëbb ba mu mokk boo ko weeree ba mboo da nga koy dëbb ba mu mokk moom doomi xaal yi mu nekk sunguf ba boole ko ak sunguf si ñuy wax wen lii ni sungufu wen la bu ko defee ne sungufu wen bi moom ngay jël boole ko ak doomi xaal yi maanaam bi ñu ko defee ba mu nekk sunguf nii da nga koy booleeg ak sungufu wen bi sungufu wen bi soo ko boolee ak moom nag su ko defee incha allah nga di ko sangoo mais bu la neexee itam da nga ciy boolee ak parfum bii nii muy bind Soudan dégg nga moom tam am na solo lool si wàllu comme effet am yu demee noonu waaw comme xobi laurier bi moom da ngeen koy jël xobi laurier yi ñu jaay si boutique rek da ngeen koy jël ngeen boole ko ak ngeen koy suuroo waaw boo xëyee ak guddi booy balaa nga tëdd nga koy suuroo. kon tey secret bi leen bëggoon a andi tey ñu ngi yem fii ñu leen di jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah si yeneen secret incha allahu rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullah.